يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. بكمي يومي دقل وقتانوي نوغي ساكوتي أو نجلتي سنقب سنجي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دون تدغنان صلى الله على محمد. كون تيدني ويل توم بنيوني كون رك ديمبو مي وقتاني صلاة النبي صلى الله عليه وسلم أكين جريم. waye ba luñu ci tabbi comme niñu defone dem rek fatali len ne ñoo ngi ci biir fukki fan yi mujj ci koor gi fukki guddii yi mujj ci koor gi nak njariñ yi waxon nañ ci len demb muy am solo gum am solo ak ni ko yonnate bi sallallahu alaihi wasallam ak sahaba fonke won tañ war leena roy ci lola ci fonk goowu ci nañ ko da defé ne buñ ci tabbe dañuy yok seeni top yalla yok seni jamu yalla yok ni yok seni sikrullah yok sen lepp lu bax luñ da def ngir rek fukki fan yoyi ñu man ci dajje ak laylatul qadr dakh dañu wax ne laylatul qadr du genn fukki fan yoyu ñi ngi ci bir te bisu laylatul qadr wala guddig laylatul qadr lo ci def rek dess nako full 30,000 fois fanwer jooni yoon kon buñ ci yokke suñu jëf yu bax jëf yoyé danañ ko ful fanwer jooni yoon kon ñoongi soñe bu bax ñu gëna fonko fukki fan yu mujjii yi fukki guddii yu mujjii yi ñu di ci yok lepp lu bax luñu da def kon ñu wéel waxtaan wi ñu nekkoon ci salatu annabi sallallahu alayhi wasallam waxon nañ ne al iqlishi waxon na ne salatu annabi sallallahu alayhi wasallam day lay setal ci ndawte ak bepp tak tak day selal say jef dalay jotale ci lepp lo mebet di duy sa xol ak leer bom festel da nga ci amé ngeramal yalla dalay fegal tidma ak njaqare ye xew ëlëk yowmal xiyam waxon nañ ci waxtaan yu yag xamna warna ak fukkat sax mi ngi ci internet bi ñu defoon ay tem bu ci nek manam fi ci aduna ni fi salatu annabi sallallahu alayhi wasallam di def ak yow bam boy fatu ni salatu annabi sallallahu alayhi wasallam di def ak yow bo nekke bammel dir bammel ni salatu annabi sallallahu alayhi wasallam di def ak yow bo buñ dekke bañ gor gor ñu jëm ci bar bañuy atté ni salatu annabi sallallahu alayhi wasallam di def ak yow buñ démé ba ci bis penc ba taxaw ñuy pécé jëf yi ni salatu annabi sallallahu alayhi wasallam di def ak yow buñu jéggi sirat ni muy def ak yow ba bañuy tab aljana lolu lepp waxtane won nañ ko ko bëgg nafarat bo démé ci internet bi da nga ko ci fekk wala ko musta gis timit wala musko deglu bu démé fofu da na ko fa deglu kon jëruñ ñu di ci ñëwaat a cheikh umar ibn sa'id neena abdul aziz ibn ali ibn makki az-zamzami waxna ci téréem bi tuddu al fathul mubin fi madh shafi' al mudhnibi ne as-salatu ala sayyidi as-sadati min ahamm al muhimati fi jami' al awqati لمن يريد القرب من رب الأراضين والسماوات وأنها تجلب الأسرار والفتوحات وتسفي البواطن من جميع الكدورات وأنها تتأكد في حق أهل البداية وأرباب الإرادات وأصحاب النهايات من كين خمنا جيغة سنبرم سبحانه وتعالى رك كويتل در أبوت صلاة موم كمو يجلي سنغو سنغي مو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كمو علي وقت كون كيبغة جيغة يالا nga xamne mom objectifam du ludul yalla ak djublom du ludul yalla koka man na takko salatu annabi sallallahu alaihi wasallam danako wamat ba tekko ci loxe sun borom subhanahu wa ta'ala mune dokoy ñoddil mboti sun borom yi moy secret yi diko ubbil bunti xewali di setlar ruham ak xolam ci nakhna yi ba mu set becc mune salatu annabi sallallahu alaihi wasallam ni muy jari ñeki doora sobu ci yoonu yalla nonu lay jariñe ku ag ci yalla ba noppi kon amul ku ko wara wé sala bopam ki nga xamné yalla dako yittel mu tabbi ci xolam mu wara jog nak soobu tege ci yoon wi nga xamné mo jëm ci sun borom subhanahu wa ta'ala
neena koke nako salatu an nabi sallallahu alayhi wasallam di jariñe nona dong timit lay jariñe ka nga xamne agna ci yalla ba nopi kon salatu an nabi sallallahu alayhi wasallam ñepp lay jariñ motax mu ne amul kuko wara be sal bopam sheikhuna ash-sheikh ahmad al-khadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi waxna ci terem bi tuddu masalikul jinan fi jam'i ma farraqahu ad-daymani ne amma salatuna ala an-nabi muhammadin khayr bani lu'ay فهي أجل ما تمسكت به بعد أداء الفرض فلتنتبه نينا لو ما نجاب دي تساكو أك تي الله أك أم غرم لي الله أكو بيونتم صلى الله عليه وسلم صلاة النبي صلى الله عليه وسلم موكو غنا ماغ غن كو تاغاو واي نك نينا دا فك غاي ديف فراتاي با نوبي فراتاي نك موي جولي جورومي اج مكة بو جاباندي نتا ازكا تي الله جوكو ماتي وور ويرو كور yoy yi nga xamne sun borom mo lako sante nga xamne boko defé mu fayla boko deful mu duma la na fek nga def yoy ba nopi doga tabbi ci def luy nafila nafila moy lanen lepp lo xamne lu bax la ta nga ci sap ngeeramal yalla salatu nabi sallallahu alayhi wasallam momit dafa bok ci li nga xamne momit dañ ci sakku ngeeramal yalla momit sun borom moñu ko sante ci alquranul karim ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nen ginaaw farata yoy yi nak mom lanen lo meuna jël di ci sakku ngeeramal yalla ak ngeureumal yonnabi sallallahu alaihi wasallam ak ag ci yalla sallallahu alaihi wasallam mo ci gëna gaaw waxna ba tay mom cheikhuna al-qadim qad nassa cheikhuna as-sanusi ash-sharif radiya anhu ad-dahr rabbuna al-latif bi annaha tu'ni 'ani al-murabbi li jazbihi al-fata li qurbi al-hubb sallallahu alaihi wasallam cheikhuna al-qadim neena al-imam as-sanusi neena sallallahu alaihi wasallam limulay ñoddi di la taf ci yonnabi sallallahu alaihi wasallam mo tax mu doyub serigne ndax bo jele salatu alayhi wasallam takko mom diko def bagn ko dag mukk diko baril te diko def adiye yonnabi sallallahu alayhi wasallam yonnabi sallallahu alayhi wasallam ci bopam mom mo lay yaral bopam mo lay yaral bopam mo lay womatal bopam ba tegg la ci loxey sun borom subhanahu wa ta'ala te lolu rek la ab serigne di def lolu rek lañuy doy ab serigne kon motax serigne bi ne الشيخ السنوسي واخناني بو تاكوك صلى الله عليه وسلم دوينا اب سيرين بو ديمي سي مسالك الجنان شيخنا القديم تنكنا لين سي نجارني صلى الله عليه وسلم سي لو اوب نيار فوك ابيان لولو ليب داي وونيني موم صلى الله عليه وسلم امول لوم يامل سي ماغاي سي ام نجارين سي جول بي صلى الله عليه وسلم اي نجارينم بوكي كين مونتا واخ ليب كين مونتا واخ ليب ان شاء الله دا ني سي نيوات يومي دون دغلو وقتان وي نوغي لي فاتلي نغي جولي سي نغتغي ديف صلى الله عليه وسلم دونت داغا نان صلى الله على محمد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته امي بلا غش فاهلا وترحيبا بلا عدد